Antoine Diome waaw ne ko jàmm nit a koy njëkk a indi ci boppam. waaw loolu wax bu Antoine Diome moom la waaye wax bu Ousmane Sonko moom la. parce effectivement que Ousmane Sonko buy woo nit ñi tamit war na bàyyi xel ñi muy woo. war na bàyyi li mu leen di def la war na bàyyi waaye Macky Sall la ko war a gën a bàyyi loolu moom mi ñu dénk dëkk bi. ba pare ngay jël nit ki di ko utam mu bañ a bokk. loolu interpellé na ñëpp watewul taxaas mu dem wet moom imam boobu man moo tax fi mu toll nii yàlla xam na ne man tey yàlla xam ne suñ porte parole yi ñu am yëpp. këru diine yëpp nag laa wax bàyyiwuma kenn. su ma sañoon dootul nekk porte parole permanent. maam day nekk porte parole du jour maanaam far ba bés bi far ba mooy porte parole. boobu bés bi daal ñëw na ñu xool xam ne diw de yell na fa ñu ne sëñ Modou Lo Ngaabu mii de wet gi mën na fee waxe mu jóg wax ak ñoom. wala tey ñu ne fii de ñu kii nangam nag diw de daal joxoñ kenn mu waxe waaye bu xasee nekk permanent rek. tentation yi day bari même yow loo jub gars yi danañ la ji parce que bu ñu ñëwee tey dañ koy tuddee waxu àddiya. ñëw jox la daal ñëwaat juugal la ak yooyu mën naa dem ba dafa am benn waay boo xam ne nee na dafa mas a dem ci benn séminaire nee na dafa mas a dem ci benn séminaire. nee na mu jékki-jékki bi séminaire bi passé rek ñu jël benn enveloppe kii ku nekk ñu joxe enveloppe nangam ni enveloppe da nga yaakaar ay papier ñoo ci nekk. naka tey ay papier brochure nekk na ci waaye ci biir plus de 10 millions mi ngi ci. nee na tas nañ bu ma xoolee ay këyit rek laa gis bi mu yeggee këram mu xool gis xaalisam ci léegi nee na yow xaalis boobu boo ko bëggee delloo sax fan ngay jaar pour delloo. effectivement moo tax tentation yi dafa bari ci mbir man moo tax fi mu toll nii même bu dul ni mu mel nii lu ñu war di waajal la ndax porte parole nag boo koy xool yàggul ci yoon yii de. déedéet man sëñ Abdou Aziz Junior laa gisoon koo xam ne ku yàgg a doon porte parole te kooku ni mu ko daan defee da ngay xam ne kii njàccaar la. njàccaar dëgg dana jar ak loo ko mën a waxal loolu ginnaaw bi nag ñun après la affaire yi tàmbali di ñëw nii. su may wax nag waxuma comme tey boo jëmoon bu dee ci ñun li ñu ñeel laay wax jamonoy sëñ Sall am na ñu jàpp ne sëñ Moustapha Sall yi la wala nanga nag doon xamee jamono rek mu mën a jël kàddu gi di wax wala jamono yi ku mel ni son yi bu Cissé wax wala jamono yi ku mel ni ki nekkoon chef de village bi wax ak yi demee noonu tant plus que sax sëñ Sall bu daan wax yenn saa yi dooy dégg li muy wax bu baax demee noonu loolu daf ciy nekk jàngat la rek man damaa jàpp ne rek yéene bi mën naa rafet mën nañoo baax nañ ak lépp parce que booy wut mbaax ci ñoom nga koy kii mais problème bi mooy parce que nag problème bi mooy tey bari na foo xam ne xilaafa gi mi ngi woon guy mbind ministre yëpp foofu lañ xamoon tali rite secondaire yi bari fa nga koy fekk Touba tey jamono bi tey boo fa jaaree noonu ndax dina xumb nam daan xumbe déedéet noonu la mbir mi nekk kon tey porte parole yaa gi ñoom ngay gis ne ñoom la gars yi di gën a dem na ba sax bu nit ñëwee siyaare sëñ Mountakha sax boo jaarul ci sëñ Bass ñu nit ñi gisee ko neneen loolu nag te boo ko doon xool hiérarchiquement tey am na benn bis benn waaye di ko tontu Mame Mor Mbaye di tontu Ousmane Sonko naan bi mu ñëwee demul ci sëñ Bass yow sëñ Bass waxuma la yoonu murid rek waaye boo jëloon ci famille sëñ Abdou Khadir bi rek ñaata nit yoo xam ne ay kilifaam lañ bala ngaa yegg ci moom bu doon par ordre hiérarchique nga koy topp foofu ngay njëkkee fii te problème yooyu dem ba posé wu parce que lan c'est le porte parole porte parole day dem ba yow da ngay gis ne yamatul sax ci porte parole rek ak da ngay mën a dem wax ci fu ci nekk bu ñu gisee day mel ni adjoint xalif mooy taxaw wala yu demee noonu. aussi màggal gi ñu doon waxee naa nuyu wut sëñ Bass moom dem na kër xalifa ñoom sëñ Bass. maanaam sëñ Bass. dem na fa ba toog am ak moom waxtaan ak yëpp. voilà vidéo yaa ngi fi. voilà loolu fa nekk mais nag ñi koy wax noonu da ngay gis ne maanaam communication la ñuy def. que ça soit muy Xaadim Bousso wala muy keneen ak communication la ñuy def Xaadim Bousso moom dafa am beneen problème boobu. bëggoon naa la laaj sax moom nan nga gisee attitude am léegi dafa mel ni bu njëkk da daan toog ci ay émission am wax li muy wax mais léegi dafa mel ni tàmmul nañ ko gis muy génn. non xam nga man waxuma sax waxu politique yi damay teg ne politique yi xam nga lan moo tàmbalee yàq. bi WhatsApp arrivé de WhatsApp ay 2016 nangam. am groupe yoo xam ne da ngay fekk ñoo xam ne ay murid la ñuy nekk wala doon ay tijaan wala noonu. di ci waxante ci biir mujj gi nag maam ñi ci biir groupe yëpp comme ñëpp ay xolu tasawuf lañ. ñoom ñu def benn bloc contre ibaadu yi. bu ñuy waxante noonu da nga gis man mas nañ maa dugal ci benn groupe. dama ne yar dégg benn ibaab buy taxaw naan ci pas-pas laa aay. ma ne fii de du ma fi taxaw ba mu yàgg ma ne xaaral ma déglu ñeneen bi ma déglu ñeneen ñi gis keneen koo xam ne ci kër mag ñi la bokk. waaw tàmbulee wax. ma gis ni ñuy waxante man ma gis dangay gis tey koo xam ne faay boo gis ci ibaadu yi boo nekkee ci wàllu yi da nga koy yëkkati diw lii mu def nangam yéej ko ñoom it ñuy def la même chose te ñooñu da nga gis tey loo xam ne kooku wax ji ëpp waxi reewande wala dara ci ibaadu yi wala nangam ñu jël kàddu yooyu def ko ci YouTube bi wala commencé koo reetat dugal ko ci Facebook bi te ko koy wax la mu wax bañ tontu ko loolu du ko wax génnewu ko man damaa mas a nekk ci benn clubhouse benn application même bu mel noonu
am benn ñoo xam ne ay kémit lañ nee nañu gëmuñu yàlla. waaw nee nañ sax Firawna lañ jël gëmuñ lislaam boobu. waaw ñoom nee nañ Firawna mooy moom lañ gëm. ak yu demee noonu. am ustaas boobu sama xarit la bu ko déggee dina xam dama ko ciy far di kaañoo sax. kooku daal di wax saaga Firawna ne Firawna mu nangam taan. mais kémit yi ñëw fa waa ji jaar fu ko raw la jaar wax tudd yonent bi. effectivement ma ne ko nag yow yaa xas lu yonent bi wala te yonent bi tere nañu lii. yàlla sax digal na ko ne ko maanaam ñun bu ñuy saaga gëm-gëmu yéefar yi ndax ñoom bu ñuy fayu bu boobaa dañuy sañ a fayu saaga suñ gëm-gëm ñu nit moo tax mbir mi dañoo war a xam rek ne dañ ko delloo ci démb rek dañoo nekk askan woo xam ne gis nga li gars yi wax naan ay la xew dëkk yee nangam li ñu dimbale mooy suñu baax gii nekkoon ci ñun ca ba nga xamee ne nekk bu ñu ay jullit loo xam ne fii la ko lislaam fekk mag ñii ñuy wax tey dañoo yokk lislaam bi mais loolu fi lañ ko fekk muy kalante jóob ak njaay doomu nijaay ak doomu bàjjan kalante pël beeg nangam ak nangam di demee moom gis nga ñun wàcce sa bopp yi dafa yàgg nekk ci ñun rawatina ethnie wolof xam nga wolof ngay gis muy yar doomam bu doom ci jooyee ca nañ daan yare barki démb rek sama jenn rak maa ngi ko koy wax fekk suñ benn jigéen boo xam ne sama yaay daf ko yar dóor kenn ci doomam mbir mi metti ko bi may déggee mbir mi ma jël ko téléphone ma ne ko gone bu jooyee waaw ma ne ko bul ne ko ku la dóor wala lu ngeen jote loo def bañ duma la ma saamaam daa wax saamaam daan naa génn jote koo xam ne làkkat la comme li ñuy tuddee làkkat xam nga wolof moom bu nee làkkat rek mooy koo xam ne tukulóor bi sax pël bi sax wolof jàppewu ko làkkat ak séeréer bi li mu gën a jàppe làkkat mooy ñi ñi gën a sori nga xam da ngay dem sud bi wala yu demee noonu ñooñu boo jotee ñoom li ñu lay njëkk a wax mooy làkkat du tooñ boobu ça ne veut dire que làkkat du tooñ waaye yow la ñuy yar ci ne la kii day parce que làkkat bi yow man ak yow liñ mën a tooñante kalante doomu nijaay doomu bàjjan keneen ki nga xam ne xamut loolu yaroo ci environnement bi li doon tooñ ci man tooñante nii ak yooyu kalante noonu moom mën naa doon saaga ci moom bu ko defee loolu mooy tax ñu ne la làkkat du tooñ parce que compréhension bi mooy des loolu dañ koy def pour yar la mais dem na ba nit ñi fi ñu toll nii da ngay gis tey ci boo demee ci TikTok bi nga dégg ku naan waaw ñoom sax de xam nañ ne làkkat du tooñ wala nga dégg ku ñu taxaw naan man làkkat laa du ma tooñ loolu kenn du ko wax gis nga nit doo ko wan ne ko maa la gën gis nga baat boobu sax laay delluwaat ci li sëñ Dramé wax gis nga yonent bi bu nee xayrukum man taalamal alxuraan wa amalahu jooju maanaam ki gën ci yéen mooy kiy jàng alxuraan di ko xamle ça ne veut pas dire que benn sëriñ daara day jàng alxuraan di jàngale jànguma alxuraan mu taxaw naan maa la gën moom bu ko defee waxe ko rek ci jamono bi mu naan ma maa la gën moo ma yées waaye ñu ñëw ci discours sëriñ si yaa ngi wax léegi taxawaayu porte-parole yi waaye fan yi dafa mel ni fi ñu leen doon fàkkal ñu ngi leen fay gis ndax dafa mel ni discours yi léegi mi ngi jëm ci diine jeeg ku fi nar a yàq diine jeeg ku na mu njëkkee nag ci Macky Sall mi nga xam ne moo dem ba ca péncum laayeen mu wax ko fa moom léegi dañuy xool Macky Sall mi ko wax ñan la naan islam confrérique islam bu ñu ëndil daf ko yàgg di wax Macky Sall moomu di la wax loolu li mu jox ci suuf Ahmed Lo mi jëmmal li nga xam ne bokkut ak li ñuy wax l'islam confrérique li muy woy l'islam radical te man confrère laa ko jàppee moom Ahmed Lo moomu wax dëgg yàlla ñu ko jox ci suuf gisuma kenn kuñ ko fi jox ca Senghor de nangoo naa ci Sidi Lamine ñu ne li topp Daniel Brottier fi ñuy wax ICAO mooy université kii boobu privé catholique boobu ay Saint-Michel ak suuf si yëpp Senghor a nga ko jox église bi ba mu ko doon wax ak yu demee noonu waaye loolu man képp ko am projet rek tey jàngale ci diine ak yar ak yooyu war nañ la ko jox comme ni ko Ahmed Lo waaye dama li ma ci jublu mooy Macky Sall mi lay wax loolu moo jox Ahmed Lo suuf su yaatu téeréem bi mu mujjee bind bi mu ñëwee bokk na ci ñi ko yenkeewal taxaw kooku moo la koy taxaw wax kilifa diine yi bu ñu nangu ñu jaxase leen bu Macky Sall am adversaire bu mënta bëreel ragal ko bëgg koo puus ci ñoom ne ko kii daf leen xeex kii xeexu leen li muy def programme moo gën a yelloo jëmmal kilifa diine yi jox leen seen gëdd ndax doomu daara yi gis nañ ci seen bopp tey damay wax ne ñii bokk nañ ci ñi yokk stabilité réew mi fi lañ ko fekk suñ sëriñ si ñuy wax sax dafa fekk réew mi stable laata diine dafi dugg moo tax diine ñun mënuñoo tàggale doon ay tareexa ak ay ibaadoom nangam mënuñoo tàggale parce que li ñu bokk moo gën a solide moo gën a ëpp loolu ma ngi toppee ca masiré bu njëkk ba fii waaye dama lay jox ñenn ñii sëñ Sidi Muxtaar
bi mu ñëwee ci li ñu lu yàggul dara laay wax loo xam ne boo ko doon taamu tey du romb ay fukki at. dafa ne bu ma ko fi déggati maanaam wala bu ko kiyee fukki at daal boo ko ci nattee. fexe ba julli yi di doon benn sëñ Sidi Mokhtar dafa fexe ba loolu mu réussir ko. waaye am na jëmm jooj taalibeeb sëñ Touba la muy Ababacar Mbuub ànd sàmm jikko yi. koo xam ne kuréel gi mu jiitee soo demee fekk fa ibaadu yi fekk fa salafiste yi. fekk fa murid yi fekk si tijaan moom muy taalibeeb murid ñëpp jiital ko te xam ne du parparloo. lu mu wax nit ñi topp ci. wallaay kooku liggéeyam da nga ko war a gën a ñoŋal xam ne mi ngi liggéeyal sëñ bi. maam Cheikh Mbacke mi jiite AIS. dañoo bokk daje mooy ci benn kii bi ñuy doon def mooy. jamonoy xaw ma phase muun ak phase muun refram bi fi Rihanna di ñëw. ndaje moomu maam Cheikh Mbacke fa la ko fekk Ahmed Lo mii fa la ko fekk bis boobu Ahmed Lo. ca la doon demee sax pour tege xeer boobu ko Macky Sall di joxe suufam soosu. bis boobu maam Cheikh Mbacke jàkkaarloo moom di ko yëj. naan ko yéen a ngi wax booloo bi ak yooyu te ñuy saaga kii ci WhatsApp yi ci nangam ak nangam yooyu. ma ne kii moom mi ngi yàq ndaje mi te la mu def foofu keroog moom mi jiite AIS dafa am loo xam ne gis nga nit ki li leen boole bu xasee taxaw rek xoolal loolu. bu ngeen duggee ci biir nag man ngeen koo saafara ci jàmm waaye du xas ak xuloo waaye bi muy wax Ahmed Lo dane tekk pipiwut moo wax la ko fa jël tey buñ gisoon koo xam ne wax nga lu la wàcce bis boobu maam Cheikh Mbacke te pourtant bu ma sañoon moom rek moom moo fay gën a am ndam ndax murid la may mirit waaye bi ñëwee ka fa représenté muy doomi sëñ Bay Si Mansour wax ju rafet la fa ñëpp wax joo xam ne nii ju tegu ju rafet lañ wax moom dong laa fa gis la mu wax sax ñaawul ñaaw boobu waaye lu xaw a lu mënoon a yàq personnel daal voilà moom moo fa def attaque personnelle du keneen loolu noonu boo ko amee ku mel ni Ababacar Mbuub di ko piloté loolu benn la jullit yi la beneen bi mooy ki ñu dàq diaboliser muy Ousmane Sonko duggal ci biir parti bi fa ngay mën a fekk ngóogam salafiste ngóogam wahabit ngóogam murit moom tijaan moom chrétien ku mel ni kële nu mu tuddati Guy Marius Sagna ak kii Toussaint Manga doonte Guy Marius sax boo ci bugul Pastef Toussaint Manga ñooñu ñëpp ñu dajale leen te doo gis ñuy tojantey bopp kon ñooñu ñu ngi bëgg a comprendre maam li ñuy wax Sénégal en miniature dafa daje ci biir Pastef man loolu bokk na ci li nga xam ne seen doxit te ñooñu di la ko waxal nii tey wax dëgg yàlla am koo xam ne tey la nga te wax na ko waxati ko képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi l'islam nee na moom ŋàññi mag ñi ŋàññi l'islam la ko jàpp bokkoo ci ñun kon diabolisation bu buñ koy defit bon dañ koy yokk doole rek parce que ndaw ñi li ci neex mooy ndaw ñiy murit dañuy doog a tàmbalee xam dëgg-dëgg ndax nit ñi nag dañoo tàmbalee gën a gëstu sëñ bi léegi nag li ñu daan dajale ci tànt yi di ñu wax waxi daanukat soo dugaloon ci tànt tey bu ñuy jàng kaamil ñay jàng kaamil bu ñu séddoowee kenn ku nekk mën ngaa bañ a am lu matab junni maanaam barkeelu yi ñuy def ci kaamil bi mën ngaa bañ a am ab lu kii bu ñuy paree teg jàng yi teg xasaayid yi kay jàng xasaayid yi fi ñu toll nii bu séddoowee ñam mel ku ne mën naa bañ a am fukki junni wala nangam waaye bu ñëwee ki nga xam ne waxtaan yi nga xam ne nii mooy yëfu daanukat yi di kii moom la ñuy pour bu fa jógee mën naa am oto nit ñëw xaaju ci saa si may ko oto nit jox ko dara nangam nag affaire kon nag mbir mi day mel ni kiy jayaate moo ciy gën a gis boppam loolu la nit ñi commencé xam nag moom lañ commencé nand di dund dëgg-dëgg sëñ bi la tey nit mën leen a yóbbu ci ndax mbir mi nag sëñ bi doo nga woote ñi fi nekk ñëpp sëñ bi la ñu gëm dañoo jokkaloo nag ci ñeneen ñi rek man bu ma jokkoo ci yow nag gis la loo xam ne ni dalut sama xel man mbir mi moom mi ngi mel ni autoroute rek mënu may daw 180 fekk buy daw 60 may taxaw di ali ñëw jor vif laa lay def romb fa jërëjëf Abdoulaye Cissé Sa Wolof dañ lay bàyyi rek nga tàggoo su ko defee ñu jeexal xam naa ne yàgg nañoo ak yow tey waaw dama nekkoon ci xew sax de moo tax ci laa waroon a dem waaw di wax nit ñi rek nañu wàcceewaat mbir mi te xam ne dara ñëw fi bañ ko fi màcc nitu diine yi nañu taxawee di ñu waar waaye ku ci bëgg a def politique na nga koy def politique waaye def ko defin wu rafet nangu bañ ku leen di manipulé woromi xam-xam lañ ay mbunkuñ lañ ñi ñëpp nit ki boo nekkee intellectuel ci arabe ak ka nekk intellectuel ci français yéen a yam man gëw ma nag cër bu ñuy taxaw nii di ko yalwaan des koy foqarti effectivement bokk fa ñuy décider parti politique boo ci xasee bokk yaag njiit laa yam képp bañ tamit di idolâtrer suñu njiiti politique yi ñu mel ni maanaam duñ juum noonu ni ma koy bañ a sëriñ sax man noonu sax nangu ma koy def loolu koo xam da ngaa jàpp ne du juum mukk walay dara nit ki boo àndeek moom doon taalibeem la nga jàpp ne day baaxal war nga ñëw ne ko lii de boo ko defoon nangam ak nangam tey dëggu nag bañ a doon kuy jaxase
ñi ci parti politique yi xam ne parti politique cadre la bu nit ñi di servir seen bopp. université gi yëpp na nit ñi nawante ki ci jàng dégg wolof ni ma ne. lànk bañ ñu teg la ca gannaaw. man de amul benn ndaje moo xam ne ni dañ fay war a taxaw égal à égal nit di ñëw may yaras sa kanam maanaam mooy complexe sa kanam ci bët laa lay xool. boo fa doonee sama sëriñ ak boo fa doonee sama ki ma jàngal école ak nangam yëpp. buñ dajee foofu. xoolatuma kooku dama ñàpp ne ñaari militant ñoo daje suñu daje woon ci foo xam ne kii suñ jógee foofu nag jógee nañ fa bu ñu yegsee ma doon sa ma doon taalibe wala parce que faaw ñu xam dissocier affaire man tey sëñ Abo mi ma nga xam ne mooy sama sëriñ. suñu bokkoon di militer ci benn parti. ma xam ne day militer liy doxal parti bi laay gis. du ma gis parce que sëñ Abo ko wax rek ci laay topp. suñ génnee nag lay sama diine. ma toppee ko wala toppin wa nga xam ne moom laa ko war a mën a topp loolu bu ko nit ñi mënta ràññee dañuy jaxase. nañu yamale affaire yi fi mu yem. ku am lay woo xam ne nag ci lislaam nga koy layal nga dugg ci lislaam layee ko fa bu dee ci christianisme nga mën a jël exemple ci Jésus Christ. jël ko fa bu fekkee da ngaa war a dellu ci sëñ maam yi nga dellu fa waaye mbir mi moom daa bëgg ñoo xam ne mbir mi moom fi ne nii day bëgg a doon daaray lëg ñëpp ne jar xam naa c'est pas pour rien sax Abdoulaye Wade jaar fi 2000. ci la ndaw ñëpp ne jar Sénégal amewu ci lu ne gàññi waaye xamee nañ ci suñu bopp xam ne ñun ñëpp mën nañoo bokk. suñu intellectuels yi xam ne mën nañoo bokk suñu homme d'affaires yi ñi ci daara ji xam ne mën nañoo bokk dañoo bokk ñëpp te loolu bu ma ko waxee Abdoulaye Wade mooy mën nañ koo waxaale ku mel ni Sidi Lamine Niass. Cheikh Anta Diop sëñ Touba jiitu leen ci parce que daf ñoo jotloo suñu bopp xat fakk kablaam jooju tagg jéng yi. jéng yi ñu ngi doog a xam fi ñu ko war a mën a daggee oui di jaajëfal ñëpp di wax nit ñi ne bu jubee nag suñ borom la. su dëngee ci ñun la di ñaan yàlla musal ñaanal leen ñaanal sëñ Fallou gi rek. yow yàlla suñu borom suñu wërsëg yi bu nekkee ci kaw nee ko céng fi suuf. bu nekkee ci suuf nee ko bu leen mu génn. bu génnee te sori dara di ko jar nee ko ñoreet mu jege bu jegee na bari. bu jegee na bari. bu baree na barkeel. su barkeelee nañ la ci jaamu. suñ la ci jaamu nangul ñu jaamu. soo ñu nangulee jaamu gi nañ fi yàgg suñ fi yàggee ku ñuy xaar yar na xaddi xafara xam dëkk dàkk. ndegam dee mënta ñàkk nun daal yàlla bu ñu accidenté yàlla bu ñu lakk yàlla bu ñu lakk ndegam dee mënta ñàkk nun daal bu ñuy dee dañ ne gam mi nelaw nga reeru seetlu gi ne ko tegg fi ci loxol Seexul Xadiim mu ne nu wàkk bu boot nga ne nu du xuus aljana ñaanal sëñ Fallou amiin yaa rabbana ñaan googu moom war nga ñu koo jàngal di la sant di la gërëm di sant tamit ñi ñu doon topp di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan